ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu ko ban ci jëf yi moo gën, mu ni itaamu taam, joxe aw ñam, wa ifsaau salaam, ak tasaare siiwal ab nuyoo, wal qiyaamu bil layli wan naasu niyaam, ak di taxaw di naafile bu nit ñi nelaw. Kon itaamu taam yonent bi dafa cité ni mooy bi gën ci jëf yi. Waaye it laaj nañ yonent bi ci beneen jataay ni ko ban jëf moo gën ci jëf yi. Mu ni julli ci waxtoom, julli ci heure am moo gën ci jëf yi. Am beneen jataay ñu laaj ko ni ko ban jëf moo gën ci jëf yi, mu ni nga bañ a boole yàlla ak dara. Waaye kon dégg dina li muy tekki mooy fu ne béréb bu ne lam laaj nga joxe ko fa mooy li gën ci jëf ci jamono boobu. Bu ñu nekkee ci jamono boo xam ni problème dépasse, kenn amu ko, kenn amul jafe-jafe warwaay, kenn amul jafe-jafe dëkkuwaay, ku ne am nga kër na nga ko bëggee, am nga warwaay na nga ko bëggee, am nga ab dund na nga ko bëggee, bu dee wàllu ruu mbaa wàllu xel gëstu nga aslef ci xam-xam, bu dee wàllu jaamu yàlla yor nga dollu xaside booy jàng, yor nga jukkib alquran, yor nga lewaraat yooyu wérd, lu des dafa mel ni yow soxlawoo kenn, ndax bu dee dund adduna am nga ko, bu dee dund ruu am nga ko. Foofu buñ la fi laajee jan jëf moo gën ci jëf yi, lan la diine di tontu foofu? Lisanu xaal diine li muy tontu mooy afdalul amal yi mooy ifsaau salaam, te mooy jaxasoo ak nit ñi, ña la tane ak ña nga tane ngir nga mën leen a jariñ ñu mën laa jariñ. Kon jëf ju mën a doon dafa am béréb buñ ko soxlaa, béréb bu mën a doon dafa am jëf juñ fi gën a soxla, jamono ju mën a doon dafa am jëf juñ fi gën a soxla. Loolu mooy jëf ji gën ci jëf ci